xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221G ancien commissaire bi ñu dippee Boubacar Sadio yëkkati na ay kàddu daal di àtt bu baax a baax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko jëmale ko si ñi nga xam ne démb seeni noonu lañ woon te tey ñu taxaw temm ne par la force dinañ daal di nekk seeni xarit si li ni mel ancien commissaire bii di Boubacar Babou daal dinay xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko que ne am na ñoo xam ne démb ay taalibe Macky Sall lañu woon jege ko woon lool di ko doon tatagal di ko doon tagg taxawoon ci wetam bëggoon a noot sénégalais yi askan wi daal di fippu li ni mel daal di sabab ñu daal di ciy boom ay sénégalais ne ñooñee nag lu leer ba am moom mooy que ne lu nekkoon seen xol démb moom mooy continuer di nekk seen xol ba gannaaw suba ne buñ changé wala ñu daal di soppeeku ne dañuy uuti régime bu bees bi par la force ne instinct de survie la dañoo dem ba xamatuñ fu ñu jëm ndax tàmm nañ privilège tàmm nañ ay favori yu bàyyeekoo ci état te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di taxaw temm ne par la force dinañ daal di laxasu ci autorité yu bees fi daal di nekk ngir li ni mel daal di leen di may ñu daal di retrouver seen privilège yooyee ne li ni mel moom moo sabab mooy xamal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko que ne jaan mën naa daal di sol ay yére yu bëri daal di koy simmiwaat waaye nag benn dangal rek la mën a daal di amee ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu bëri ñoo ngi leen di mbubboo bëgg leen a jege coûte que coûte te ne seen intérêt rek moom moo leen tax a jóg nee nag na autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi def attention daal di xàmme ñi nga xam ne ñoom ay opportuniste lañ ak ñoo xam ne défendre projet bi dëggantaan moom moo leen daal di tax a jóg. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.